la ci tegu diko teje moy fi ñu tollu ci rew ci li benen ñun ñep nañ def ñun ñep nañ xel ñun ñep nañ hand kenn rek ay gagné élection yi lu muy reey reey kenn ay gagné kan moy genn moy Sénégal ku ci gañu Sénégalais mo gañu ku ci am jafé jafé Sénégalais ku ci dégg jam sax Sénégal ñep la dal ndax Sénégal ño bokk rew mi yalla tanal ñuko kenn mënta doxu kenn mënta genn nañ ñi jappé seen rew ba yobbu ko fofu da téy suñu rew bu yagge rek liñ bëgg nañ ko may andak jam ta dal fal nit jarul xex jarul xulu folli nit jarul xex jarul ndax ñaar rek ay folu wala folle ka wara falu dana fal ka wara folle ko dana folle kon nak fal ak folle ku jarul xulu jarul xex té nak képp ko xamné wax nga nit loko warta wax bo ligé da nga vérité ya bo doon yowmal khiyam wéx tam borom ñi nga xamné wax nga leen lo leen warta wax jël seen tiyaway tiyabu ji tiyabu diko jël ba nga ñun kuk karon wax lam taw taw ñu tegg ko yobu ko safa fal nit jar nako wala fal nit jarro nga jaru ko way té nak ñun ñoy jiddi li ñu def mo leen war ñu tok di waxtaan di bokk yëkëti noor di ñokki téréral noor lu xew ci réew mi ñu bokk ci tok waxtaané ndax nak bu réew bu metti ba metti ñu yow ci ñaar ñi kon ñaar ñi ak ñeneen ñu melni ñom dañoo wër di déggu di waxtaan bu ëllëgé bu ñëkëti rek mi bénn kan waye ñaari kilifa buñ fi nekké ci wax la kenn amatu ci doole kon nak am fulla li ñu yalla bay ñu ñom am nañ fulla ba yotté na nguur na yor suñu fulla ba yotté ñi na yor suñu fulla bo am suñu diiné kenn du mëna dox suñu digënté ci jaan la ak mourid la qadi la yot taxaan la tubaab ñoko fi defoon pour tazare nañ and nek ben yeb du wahid la tafsa fakh ben loxo du tanciu seen ñepp wara hand way kilifa ñi ñu wara xal ñepp ci wara jitt bu ñëkëti ko na kaddi gënaay ben nañ ko jox kenn ñom kat and nek préfet mi wuté wuté gouverneur dara gouverneur bi wuté wuté ministre bi dara ministre wuté wuté président dara pourquoi ñun ñi wuté xana kon du yalla rek xana du yalla rek yeen ñi khalifa nak masuliyya bi ka bi kamili ay yena ko yow responsabilité bi ci yalla nek bu ngeen defé ni la ñun ñep ñu def ni yeen bu ngeen defé non nak ñu tok di len ci taat bu boba nak kenn mënu dara ñi nga nuy ñep assalamu alaykum.